Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. mu di waaye njaboot aussi nee na jar na ñaan ci benn côté waaye jarul sonn ci beneen côté mu ni jar na ñaan ndax yàlla def na ci hikma bu tolloo ku am say njaboot yar ko ba sa njaboot tegu ci diine yàlla mën na leen ruuse yar ba nga leen yar dugal la àjjana kon kooku ngëneel ma nga ci moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki am ñaari doom yu jigéen nee na muy yar leen ba ñu mot am borom kër ñu may leen borom këru julli te nee na toppatoo na seen guddi toppatoo seen bëccëg ba xale yi sànk wuñu nee na kooku bu demoon aljana kenn du dem aljana waaye boobu bu koy wax dafa yëg responsabilité bi nekk ci yar xale rawatina doom bu jigéen waaw Cheikh Tijani ni jar na ñaan soo leen mënee yar waaye nee na soo leen mënul yar jarul ñaan waaw ndax na nga leen mënee yar ba yàlla rus ci yar ba nga leen yar dugal la àjjana noonu nga leen mënee bàyyi mbedd mi alag leen ñu alagaayu da nga dem safara waaw kon bare na ko naan naa am njaboot te xamul fu mu jëm ak njaboot fan la waaw xamul fu mu jëm ak njaboot fan la ndax njaboot na nga ko mënee yar ba yàlla rus la ca yar ba dugal la àjjana noonu nga ko mënee bàyyi boyal ko muy dem di dem ba yàlla jéppi la ca bàyyi ba nga ko bàyyi dugal la safara waaw te kooku histoire jàngale na ndax Xaadir ba mu àndeeg Moussa xale bu ndaw ba mu rayo bi Moussa jaaxle ba ni fii la mission bi di yam loolu ko Xaadiru ni nga kii papaam ak yaayam bu baax la waaye suñ ko bàyyee mu gudd fan tuuti rek papaam ak yaay bi safara lañ jëm ak moom ci bopp waaw mu ni lu tax mu ni ndax musiba bu mu def bu ñëwee bàyyam benn tooñ bu mu tooñ bu ñëwee bàyyam di tooñ su ko defee loolu buñ ko bàyyee xale bi dem safara bàyyam dem safara yaayam ma koy défendre yi dem safara te nag bu nu ko reyee xale bi dugg àjjana bàyyam dugg àjjana yaayam dugg àjjana laaj Moussa ni ko bu gën ci ñaari Moussa ni ko dama ko xamewul woon noonu waaw Moussa ni ko dama ko xamewul woon noonu mais ndekete kon ni nga def gën waaw waaw pour wax la yàlla lu nekk lay jàngal. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar